Asalaamaaleykum patriote maa ngi lay siyaar ku si nekk ma di la jox sa wàccuwaay xanaa di leen fàttali rek du fàttali sax c'est juste pour vous mettre en garde rek mooy ñu ngi dëgmal li nga xamante ne mooy Coupe d'Afrique bi te ñun patriote daa am loo xamante ne dañu war mooy jéem a focus jéem a sensibiliser jéem a wàcc si terrain bi jéem a waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy doomu aadama yi donc pour ñu boole ak Coupe d'Afrique bi dafa laaj sacrifice voilà dafa laaj sacrifice du ma ne la dañ kaa bàyyi waaye nag li ñu ëppal solo mooy ñu gën a sensibiliser nit ñi fàtt fépp waaw waxtaan ak ñëpp dugg fépp waaw su ko defee buñ duggee si campagne bi dina yomb li ñuy def nii rek pré campagne la gën a sensibiliser les gens xam nga Coupe d'Afrique bu commencé d'ici yaakaar naa le 13 la xam je sais pas xamatuma sax benn def mais dans 4 jours la xawma 5 jours donc ñu bàyyi si xel waaw ñu concentré wu waaw gën a sensibiliser nit ñi dugg si nit ñi dem fépp en attendant campagne bi la commencé voilà mi ngi noonu daal vidéo bi c'était pour ça di wax patriote yi nag léegi nag focus leen démb ba tey yéen a ngi si mariage Sadio Mané bi waaw donte na moom Sadio Mané moom suñu Sadio Mané national la xewam moom warut a yomba waaye nag 2 jours doy na nag nañu focus si affaire yi parrainage ak yooyu du ma ne sa parrainage mu tuddati le 13 ma fàttali leen que dafa am recours voilà suba la ñuy contrôler Diomaye Faye maanaam li mu war a rectifier suba lañ koy contrôler ñu ngi noonu di leen jaajëfal rek ak kay acca gars yi focus